jàngin jëf yéen chaîne internet yi safo seen site d'information bi di syndicalisme.net nees gis ñu dikk ak yéen ci xibaar yi li ca gën a fës bokk na ci rek wàllum ñàkk a sol masque fii ci réewum Sénégal lu tollook nag 21 900 personnes yoo xamante ni verbalisé lañ ñoon ci tollook 40 millions yoo xamante ni ci wàllum amande daal collecté nañ ko loolee nag ci diirub benn weer képp mu nekk ay xibaar yoo xamante ni ñoo ngi ko nangoo ci naataango yi fare ci syndicalisme.net jéego yi nga xamante ni police jot na koo def ci ñi nga xamante ni ñoo sàlloo wut geste barrière yi du tollu 40 millions nag lañ ci daal di jukki ci diirub benn weer képp wax ci tolluwaayu mbas mi ni ki tey jile nag la ñu gis moo di fukki doomi aadama ak benn yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan tey ji nag téeméeri nit yoo xamante ni laale waante nañu ak mbas moomee gannaaw 2241 testé ñu def 533 patients yoo xamante wér nañu 12 cas contact 88 cas communautaire 49 cas grave ci jamono ji nag ba mbir mi doore ak léegi 1717 cas yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan lépp nag Sénégal ba mu doore ak mbas mi léegi 72315 la ñu daal di am 11001 yi noo nekk foofu ci sous traitement 59596 ñoo daal di wér ba daal di ñibbi seenub kër. wéyal xibaar yi wax ba tey ci mbirum building administratif boobee ñu duppee Mamadou Dia foofee nag niki tey ji suba ca 10e étage bi daal la ñu ne benn immeuble moo fa daal di tàkk ci waxtu woowee nag sapeur pompier daal nañoo dikk ngir jéem a fay lakk boobee nag si bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu jotee nee nañu daal benn circuit moo tax daal immeuble boobee daal di jël safara ba saa si tembe nag mbir ma loolee rek lañ ci amagum comme xibaar waaye nag sapeur ñu nga fa ngir rek xool nees war a def rek ba fay safara soosé di fàttali nag mbir mi ngi amee foofee ca building administratif bu ñu duppee Mamadou Dia te ñu daal di ko inauguré ci janvier 2019 te ji foofee moo daal di lakk ci 10e étage. wel xibaar yi dem ba ca hôpital Fann foofee nag mer ak naqar wu rëy la waajur gone yi nga xamante ni ñoo war a def opération foofee ca centre cardiopédiatrique Kuyemo foofee ca hôpital Fann ci jamono ji nag ñoom ñoo nga seeni bët rek lañu yor ngir xool seeni doom yooyu ñàkk seeni bakkan te kenn nag mën a gut a àddu jëmale ci mbir mi loolee nag la ko waral moo di rek centre boobee nag dafa dakkal ay liggéeyam booba ak léegi mu def 6 mois maanaam juróom benn weer bu ñu sukkandikoo nag ci yenn cay xibaar moom jamono ji waajur yi nag akub njàqare akub tiit dëgg la ñu daal di amee gannaaw bi nga xamante ni si yenn ci frais yoo xamante ni jotoon nañ koo fay ngir ñu amal opération yooyu jëm seen wàllum gone yi source yi nga xamante ni nag jotee nañ si nee na daal malheur boobee mu ngi daal di dikk gannaaw bi nga xamante ni wàllum coronavirus feeñ si réewum Sénégal loolee taxoon daal unité autorité sanitaire daal di soppat ñi boobule établissement sanitaire en centre de traitement jëm ci Covid 19 bi nga xamante ni si ñoom lañ doon indi te ñu amee ay cas grave loolee nag tey jii moo tiitloo yenn ci waajur yi gannaaw bi nga xamante ni daal gis nañ ne seeni doom yi ba saa si tembe amaguñ fenn fu ñu leen yóbbu ngir ñu faji leen. wax ci mbirum mbënd mi xam ngeen nag foofee ca diwaanu Kër Massar lu tollook ñaar fukki pompe ak juróom benn yoo xamante ni si yóbbu nañ ko fi état bi Sénégal moo ko dal doon def loolee nag nee nañu kenn gisatul leen loolee nag di firndeel ne li ñenn ci wax nag wàllum gestion inondation boobee nag am na ci loo xamante ni ñu bëri dañ saa dugg ngir rek ut foo xamante ni daanu sa mën a duufalee seeni poos mu nekk nag loo xamante ni lii ñu dal dee def nag da ko dal dee firndeel gannaaw ñaar fukki pompe ak juróom benn yoo xamante ni daal nañ leen doñet yóbbu leen gannaaw bi nga xamante ni déclenché nañu lii ñu duppee plan Orsec samedi bii ñu weesu nag état bu Sénégal dafa jëloon rek lu tolloo ko ñaar fukki pompe ak juróom benn yoo xamante ni da ko dal dee jox société africaine d'hydrocarbures ak d'électricité di SAE pour rek ñu def de fexe ba évacuer ndox mi ci jamono ji nga xamante ni moo ngi amal ab visite moom Félix Diome nag ca Kër Massar gis na ne nag yooyu leen pompe nag ci jamono jooje ñaar rek lañ fa dal dee gis kon nag mu firndeel ne ñaar fukk ak juróom benn yoo xamante ni ci jamono ji nee nañu mer te kenn gisaguñ ko ñu wax ci leneen wàllum accident yi nag dal di yoon bi dal dina defaat beneen ubjee ci diggante Sénoba ak Bignona benn ñaari oto daal ñoo fa dal dee sànjafante ñaari particulier bilan ba nag diis na lool ndax lu tolloo ko ñaari doomi aadama daal ñoo sa ñàkk seenu bakkan ci saasa ñeneen ñaar am ci ay gaañu-gaañu yu métti ci jamono jooje nag néew ñaari doomi aadama ñàkk seen bakkan nag ñu ngi leen déposé ca morgue bu Bunkiling ñaar ñi am gaañu-gaañu nag ñu ngi leen évacué rawale leen foofee ca hôpital régional bu Kolda ci xibaar yi ñu daal dee jot nag kenn ci ñi amoon sax ay gaañu-gaañu mujjee na ñàkk bakkanam gannaaw bi nga xamante ni daal ñoo ngi ko bëggoon a saytu te loole mujjewuta am ca la daal dee ñàkk bakkanam ka ca des moom ñu rawale ko foofee nga xamante ni moo ca diwaanu Ziguinchor accident bi nag mu ngi am fa tollook dëkk bi ñu wax Dakunda chef lieu de commune foofee nag ca région bu Sédhiou ci guddik démb jàpp tey jile jaxale ko ak wàllum tàggat yaram wax ci footballu mbeex mi gaynde ko Sénégal nag defatina jaloor gannaaw ba ñu daane nag waa Brésil ci quart de finale yi loole nag di firnde ne ñoom gaynde Sénégal nag ci jamono ji ñoo nga dak ca demi finale yi mu nekk ab jaloore boo xamante ni daanaka li am na solo lool ndax kan yëpp ñu ngi koy rafetlu Sénégal nag di wéy di wane boppam foofee ca coupe du monde bi ñuy amal foofee nag
gannaaw ba nga xamante ni si daan nañu réewum Brésil mu nekk xibaar boo xamante ni si sànq la daal dee wàcc gannaaw ba ñu jongante ak waa Brésil ba noppi. jàngin jëf cher internet ñu ngi leen di jaajëfal bu baax lii la ñu amoon yéen a yegg leen ko ci xibaar di leen dig daje ëllëg ak beneen jotaay xibaar fii ak boobu ñu bàyyi leen ngeen woy ak programme syndicalisme.net jàngin jëf.